asalaamaaleykum maa leen di ziar ba yéen a ngi am jàmm en tout cas man maa ngi cool maa ngi si jàmm bu baax te di leen koy ñaanal tey dañuy waxtaanee tension politique yu fi jot a jaar mais dama lay wax naa bul ñaan yàlla mel ni jëmm ji di Ousmane Sonko dinaa la wax li tax bul ñaan yàlla mel ni jëmm ji di Ousmane Sonko mais avant loolu dama lay wax nga abonné et liker sur ma chaîne YouTube Stop. li tax ma ne la bul ñaan yàlla mel ni Ousmane Sonko ndax mi ngi dund injustice boo xam ne man mii sax di wax ak yéen yéenewuma ko sama noon bi si mujj rek mooy procès bi dox diggante Mame Mbaye Niang ba juge bi tëj ko 2 mois yoo xam ne du ko tëj ak 200 millions yoo xam ne da ko war a dàmb kii di Mame Mbaye Niang man damay laaj question ne ñun ban réew lañ nekk nii. koy teg nii nag du leen loo xam ne benn haine buñ am si moom ndax discours bi mu yore arrangé wut occidental plus particulièrement France parce que nous n'avons pas des présidents nous avons des gouverneurs France bi moo tax nag ñoom seen diggante ak Ousmane Sonko du mën a yomb nag waaye lenn kese moo ko mën a sauver lenn kese moo ko mën a génne ci situation bi muy peuple bi kese la force restera à la peuple comme ni mu koy waxee rek. Il est temps que la France lève son genou de notre cou. 7 siècles de misère fait de traite humaine, de colonisation et aujourd'hui de néocolonisation, cela suffit. Il est temps que la France nous foute la paix. Il est temps que la France prenne exemple sur ses voisins européens. L'Allemagne est la première puissance économique d'Europe, loin devant la France. La 3e ou 4e puissance économique du monde. L'Allemagne n'exploite aucun pays, aucune colonie. Je peux citer l'Italie, je peux citer l'Espagne, qui avait des colonies avant, mais qui n'exploitent personne, qui ne font pas ingérence, qui n'imposent pas des dirigeants dans leur ancienne colonie. Au nom de quoi la France croit pouvoir continuer à nous imposer des dirigeants, à faire des choix à notre place. Cela doit cesser et l'Afrique nouvelle, la jeunesse africaine, les élites africaines, la diaspora africaine dit non, ça ne peut pas continuer. L'hypocrisie de cette France se vit et s'exprime tous les jours. Prenons exemple du cas du Mali et du Tchad. fii nag li mu fi expliqué mooy France dafa war a génne loxoom ci suñu dëkk yi. mu toftal si ne France dafa war a jël exemple ci réew mi di Allemagne nekk première puissance économique en Europe nekk 4e du monde mu ne Allemagne boobu nag exploité wut personne maanaam dundee wut ci kaw kenn boppam la yaakaar. ba tey mi ngi wax France naan ko jeunes africains yi ànduñu ak yow diaspora africain yi àndoo ak yow leader africain yi àndoo ak yow. kon discours bi muy tenir la majeure partie ci président yi nanguñu ko tenir ndax France moo leen fi teg li moo tax nag danañ def le tout ndax dafa nekk menace su France ndax France li mu fi am ci ay privilèges dafa bëri torop. France mënut a bàyyee noonu rek ci réew mi par hasard il faut ñu combattre ko. France li mu doon tey africain yi moo tax mu doon ko loolu tax mënut a bàyyi africain yi. te képp kiy tenir discours bii di Ousmane Sonko di tenir dinañ jël ay pexe ci yow bi ci njëkk mooy dañ lay corrompre buñ la mëntul corrompre dañ lay rey ñi ko fi def ñëpp gis ngeen ni mu mujjee comme Thomas Sankara Ahmed Kadhafi. combat bi muy mëne ñi ko fi sumboon ñi ko réussir bëriwul ndax France dafa am doole trop suñu biir réew ñi. te soog Ousmane Sonko ci langue politique bi ci peuple bi lay dépendre mais buñ ko bàyyee état bii rek dinañ ko sacrifier. lu tax état bi di mën a sacrifier yenn opposants yi ndax doole diñ ko jox dafa bëri président bi day def ce qu'il veut lu mu bëgg. gis ngeen dossier yi fi jot a jaar comme bu Khalifa Sall ak kii di Karim Wade. kon gars yi ma leen di fàttali rek ne desug Ousmane Sonko ci langue politique ci yéen lay dépendre gars yi danañ def le tout pour éliminer ko danañ def le tout ba du bokk ci élection 2024
kon gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen abonné et liker sur ma chaîne YouTube Stotube.